mooy xamle lan mooy ak nubuwa. ñan ñooy yonente yi ñi ñuy tudde ay ambiyaa u ak rusul ñooy ñan, ak it joxe ci ay lay xel yuy tekki ni loolu dafa war a mën a nekk. loolu li ko sabab mooy dafa am ci falaasifa yi ñoo xam ni dañoo weddi yonent, weddi seen am ni mënta nekk. moo tax war nañ ci joxe wàll lay xel yuy tekki ni ñu mën a nekk lañu. waaye ñu jàngale ci nubuwa lan la jagoo, ana lan mooy yi ak nubuwa jagoo. waaye ñu jàngalewaat ci it leeral ci biir tomb yi lan mooy rôle bi ak nubuwa di jouer, muy lan mooy fonction bi mu war a liggéey. danañ ci tudd it limub yonante yi, waxit war gi nga xam ni war na ñu gëm leen ko ñoom yonante yi, tudd ci it mucc gi leen yàlla musal, andi ci tomb boo xam ni it dañ ci wane ni yonente yi ñooy roytee fi mbindeef yi. danañ ci andi it seeni mu'jizaat, loolu andi it xisa yonente yi li tax yàlla nettali ko ci alxuraan mooy xikma yi ci nekk, njariñ yi ci nekk ba tax yàlla dina ko nettali. leeral ci it alxuraan ngir mi mu jaar ci nettali xisa yonente yi, doog a dugg nag ci sayiduna ibrahim mi abul ambiyaa alayhim salaatu wassalaam. kon tomb bu njëkk bi liñ ciy jëkk leeral mooy ñan ñooy yonente yi. yonente yi ñooy ñi sunu borom tànn ci doomu aadama yi, yan leen ab wooteem ñu war koo jottali nit ñi. jamono bu ne it ñuy indaale di bégal nit ñi, ñi gëm yàlla di def lu baax danañ leen bégal ci yoolub yàlla ak payug yàlla guñ war a am fii ci àdduna jëkk alaaxira di ñëw. waaye noonu it lañuy xuppee ñi nga xam ne dañoo weddi suñu borom di def lu ñaaw, xupp leen ci mbugal moo xam ni war na leen a dal ëllëg ak mujj gu ñaaw fii ci àdduna. loolu mooy li suñu borom wax ni wa maa nursilul mursalina illa mubashirina wa mundirin, mooy yónni wu ma yonente yi ndare ngir ñuy bégle ak a xuppe. fa man amana wa aslaha fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. wax na ni képp koo xam ne gëm na yonente yooyu te rafetal jëfam te mooy yéwénal jëfam, ñooñu de duñu am njàqare fii ci àdduna, duñu am it tiitaange ëllëg. am ñoo xam ne koy firee ni duñ jàq ci dara ci lu agseegul, du am lenn lu agseegul ñu di ca tiit, waaye duñu jàq it ci lu leen raw ngir xam gu ñuy xam lépp ci loxo suñu borom la nekk, te lu mu def rek ci xikma la ko teg. walladina kaddabu bi ayatina yamassuhumul adabu bima kaanu yafsuquun. ñi nga xam ne duñu weddi sunuy aaya, mu wax ni mbugal dana leen dal ci seen kàccoore goog yi. loolu kon mooy aayab alxuraan bi wax ni yónni wunu yonente yi ndara ngir bégal jullit yi ci ab yool ëllëg ak xupp yéefar yi ci mbugalum ëllëg. yonente yi nag seen xam-xam mi ngi jóge ci sunu borom tabaaraka wa taala, di jaar ci seeni xel ak li ñuy tuddee alxawaasul xamsa, ci juróomi yëg-yëgi doomu aadama. alxawaasu nag buñ ko waxee mooy nopp. fa am xam-xam boo xam ni ci nopp lay jaar. ak gis, am na xam-xam boo xam ni gis ko mooy tax nga xam ko. ak làmbu daj, am na xam-xam yoo xam ne danga koy làmbu daj ko xamee ci ni dafa nooy mbaa daa ñagas. ak mos, am na yoo xam-xam yoo xam ne danga koy mos xam lim saf, waaye du doon lu ñuy dégg di ko wax kepp.
ak fóon am xam-xam yoo xam ne danga koy fóon xam xet gi kon yooyu la ñuy tuddee alxawaasul xamsa yonente yi seeni xam-xam dana jaar ci xel waaye dana jaar it ci alxawaasul xamsa muy am na loo xam ne ak dégg lay doon am loo xam ne gis lay doon am loo xam ne làmb daj lay doon am loo xam ne mos lay doon am loo xam ne banamte ko ak xet lay doon waaye xam-xam bi di leen dikkee ci ay xeet yu bokkul ndax am na ci yoo xam dañ koy tàbbale ci seen xel yii saa dañuy dégg ci malaayika mi mu wax direct yii saa malaayika mi day soppiku jëmmi doomu aadama yii saa xam-xam bi dana leen dikke ci gént ci biir nelaw ak yeneen yoo xam ne nag mbiri ruu la ku dul ab yonent doo ko xam façon jaar-jaar yam leen di jaar ku waaye yoon woowu suñ borom di jaar di leen xamal te mu wuute ak ni doomu aadama baaxoon a jànge moom la ñuy tuddee ak waxyu yoonu xam-xam bu wuy leen son seen borom di jaarale te mooy yebal am malaayika mu yor jëmmi doomu aadama mbaa ñu wax yu leen ko mbaa ñu gént ko mbaa ñu jekki-jekki toqal ko ci seen xel façon xamin woo wi bokkut ak wi doomu aadama yi xamoon moom la ñuy tuddee ak wax yu dafa am ñu ñuy tuddee ku ñuy tuddee nabiyu am ku ñuy tuddee ar rasul lan mooy xàjjale diggante an nabiyu ak ar rasul borom xam-xam bi dañuy wax ni an nubuwa mën naa yem rekk ci borom muy xam-xam bu ñu sol nit ki mu yem ci moom te kenn digalu ko mu jàllale ko kooku li ñuy tuddee nabiyu Isaa mënees na ko sol xam-xam bi ba noppi jox ko ndigalul mu jàlle ko ci nit ñi ngir soppi doxiin wu ñuy dox melokaan yuñ mel suñ boroom bëgg ñu soppi ko ngir du melokaan wu jëm fenn mu yebal ab yonent sol ko xam-xam bi jox ko ndigalul mu jànkoonteeg nit ñooñu ngir soppi jikko yooyu nekk ci ñoom teg googu mu leen teg ñu jàllale xam-xam bi ci nit ñi moom la ñuy tuddee ar risala te mooy message ak yonent boroom ñu di ko tuddee rasul kon des na ci xame ni képp ku doon rasul rek nabi yu lay doon waaye du caageen nabi yu ba mu doon rasul lay doon ndax ki ñu sol xam-xam bi jox ko mu jàllale ko mooy rasul kon doon na nabi yu ba noppi door a doon mursal waaye ki nga xam nag dañ ko sol xam-xam bi képp te joxuñ ko ndigalul jàllale gi kooku la ñuy tudd nabi yu moo tax kon bépp rasul rek nabi yu la ba noppi te du caagee ne nabi yu bu ne rasul la waaye am na ñeneen nag ñoo xam dañoo wax ne ab yonent daal mooy koo xam ni dañ ko yónni nabi yu mooy koo xam ni dafa ñëw ngir saxal sharia am ña ko jiitu woon ak jot li ko nit ñi mu mel ni dañuy ñëw fekk yonent ba leen jiitu woon amoonub téere ñu jàng téere booba xam ko di ko jot li nit ñi nga xam ne dafa mel ni day taxawee taxawaayu boroom xam-xam yii di jot li dina yonent bi ak sëriñ si am na ñu ni kooku mooy nabiyu mooy koo xam ne dañ koo digal mu jàllale si xam-xamu yonent ya ko jiiti woon ak jotle ko nit ñi bu dee rasul nag mooy koo xam ne dañ ko yónni ci sharia bu bees moo indi sharia bu bees am ñeneen ñu dikk ni déedéet yonent yi ambiyaa yi ak rasul yi benn maanaa lañu amee nabiyu mooy rasul rasul mooy nabiyu lii dafa jóge ci ar risala lay jóge ci an naba'u te an naba'u mooy alxabar kon ñetti wax yooyu mooy wax yi ñëw ci li xaajale diggante an nabiyu ak ar rasul ci ni ko borom xam-xam yi waxe yonente yi ak seenu mën a nekk falaasifa yi nga xam ni wàllu màdd te mooy matériel ay matérialisme lañ matérialisme yi dañoo sulli ay lënt yu bari ci lu dem ci ak nubuwa woo dàq ko ba mu set dàq yonent yépp wax ni dañoo bëggoon a defar képp jaar ci yoon woowu wax ni yàlla leen yónni waaye kenn yónniwu leen ñoo falaasifa yépp yam ay xalaatkat képp lañ waaye loolu
wër sa jaaxal kenn ndax kay nattable amuk yàlla war naa mën a nattable amuk yonent war naa mën a weddi ak yonent waaye nit kiy gëstu te ànd akum xelam bu xoolee dana gis ay xew-xew yu sax yoo xam ni dana ko saxalal mu ba dootu amati benn sikk ci ni ak nubuwa lu am la. bu fekkee nit gëstu na dana gis ni adduna bi bari na ay sharia yoo xam ni ay yonente ko fi andi woon lu mel ni diine yahud ak diine nasraan ak diine islaam ak yeneen diine yoo xam dañuy wuute ci ni ñuy tërale ak ni ñuy doxale seeni sharia waaye ñooy dëppoo ci façon gëm-gëm dëppoo ci tawxiid dëppoo ci luñ fas muy amuk sunu borom tabaraka wa taala ak woote jëf ju baax ak déclaré ne am na beneen dund buy am ëllëg boo xam ni danañ ci fay nit ki lépp lu mu doon def ci lu baax fii ci àdduna mbaa mu doon ko def ci ab safaan. kon yonente yi ñett yooyu ñoo ci dëppoo ñooy dëppoo ci am pas-pas ci ni yàlla ko am la ñooy dëppoo ci di woote jëf ju baax ñooy dëppoo ci woote ni bis penc lu am la mis la boo xam ne suñu borom dina ci dajale ña jëkkoon ak mujj ñëpp ngir àtte leen ci kon loolu yonente yëpp dëppoo ñu ci loolu dëppoo googu ñu ci dëppoo te yeggoowuñ xamante wuñ complot wuñ ko war naa mën a may borom xel mu rafet ci nit lii ci sunu borom la bàyyi ko taala waaye bu dee ci tegtalu xel rek nubuwa doonut lu sori xel ndax jamono bii nu toll science trouvé na ci lenn ci ndunda fi mbindeef yi ne danañ am xam-xam bu jaarewul ci alxawaasul xamsa danañ am xam-xam boo xam ne jaarewul ci ni ko nit di xame te mooy li ñuy tuddee al ilhaamul xayawaanaat. boroom xam-xamee ndundat yi dañoo wax ni xeeti ndundat yi am na ay jëf yu ñuy jëf ci gëstu seen dund ak liggéey seeni kër ak denc aar mooy bóof seeni nen am na xam-xam yuñ ci am yoo xam ne xel mënu ko daj kawe na ak segg. ci misaal dafa am ay gunóor yu ñu tuddee microphore dañ ko gëstu ba gis ne microphore bu nenee rek di daal di faatu ca di daal di dee ci saasi bu nenee rek di daal di dee ci saasi nga xam ni du gis doomam mukk. waaye gunóor boobu ñuy wax microphore jëkk muy nen dafay sonn bépp coono ci dajale ay yeneen gunóor ay xayawaanaat ay sax yoo xam ne daf koy wut teg ko ci peggu nen bi ngir doom yi nekk ci biir bu ñu génnee rek am luñ dunde te qualité sax yooyu ñëw di ko fa teg moom la doom yi war a dunde. waaw ana kan moo xamal gunóor yooyu yi ni seen nen yii ay doom a ngi ci biir te doom yooyu dafa aajowoo ab dund bu génnee te lam aajowoo ci dund mooy xeetu sax wi mu wut andi ko fi lan moo leen ko xamal. te loolu dafa doon lu ñu reconnaître ci diggante scientifique yi gëstu wàllu ndundat yi ak gunóor yi. kon loolu bu amee xel war naa nangu suñ boroom jagleel ñenn nat ci mbindeef yi ak wax yoom di leen xamal lu ko soob te jaare ko ci weneen yoon wu bokkut ak wii ñu xamoon tamit ko loolu daa war a mën a nekk. lan mooy jagle nubuwa nag ngëneelul suñ boroom la
loo xam ne day seet ku ko neex ci ay jaamam mu jox ko ko. nubuwa deesu ko amee ci am xel. nubuwa deesu ko fàggu. nubuwa topp yàlla gu bari du ko maye. nubuwa deesu ko donn. nubuwa tànn ko sunu borom la sunu borom mooy seet ku ko neex mu tànn ko. allahu yastafi min al malaikati rusulan wa min annaas. sunu borom moo wax ni yàlla mooy tànn ci malaayika yi ay yonent mooy tànn ci nit ñi it ay yonent. sunu borom bu dellu wax ci beneen aaya ne inna allaha astafe aadama wa nuuhan wa ala ibrahima wa ala imrana ala alaalamin. sunu borom wax na ne yàlla moo tànn aadama tànn nuux tànn ala ibrahim waa kër ibrahim ak waa kër imran moo leen tànn ci kaw bi defi defal leen ci xam-xam lu mu xamal nit ñi. kon woote bi nga xam ni moom la yonente yi di taxawee du woote buy bàyyikoo rek ci seenu ñaw seen muuste. du woote boo xam ni dañoo xool situation bi seen société di dund mu naqari leen ñu xalaat ni nañ ko jéem a soppi déedéet. waaye seenu bu woote ak li ñuy jëf lépp mi ngi teg ci wahyu bu jógee ci suñu borom. moo tax yonente yi kenn du leen nattale mukk ak falasifa yi mbaa nga di leen nattale ak kilifa yi àdduna yi mbaa ñi nga xam ne dañoo am gis-gisu defar rek ak intellectuel yi yonente demewul noonu. suñu borom dafa wax ni yunazzilu al malaikata bir ruuhi min amrihi ala man yashaau min ibadihi an anziru annahu laa ilaha illa ana fattaqu. suñu borom moo wax ni dafay wàccee ay malaayika ñu andi ko waxyu ci ndigalam ak njub ci ndigalam di ko andi ci ku ko soob ci ay jaam digal leen ni leen xupp leen nit ñi ci xamal leen amul benn yàlla bu dul man kon nañu may wattandiku te di ma ragal. yàlla digal na yonente bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu waqante ak nit ñi ni leen lii ma leen di wax du caagee ni bu ma neexoon ma soppi ko wax leneen. qul maa yakunu liya an ubaddilahu min tilqaai nafsi in attabiu illa ma yuha ilay te suuratu Yunus. yonente bi la yàlla wax ni ko nee leen mënuma koo soppil sama bopp li may wax li ma wax li rekk laa may topp. ak yonent gi yàlla doon yónni ñenn ci mbindeef yi it dafay daj kapp mbindeef yi. amul ñenn ñum bàyyi bañ leen yónnee ay yonent ndax mbindeef yépp ay mbindeefam lañ te da leen a bind ngir ñu jaamu. moo tax mu ne wala xad baasna fi kulli ummatin rasulan an ubudu llaha wajtanibu taaxuut. mu ne xeet wu ne yónni naa ci ab yonent la mu leen doon wax mooy ngeen jaamu yàlla te wattandiku li yiy bewloo. waaye nag fa minhum man hada allahu wa minhum man xaqat alayhi dalaala. dinaa buy woote nag am na ñoo xam ne sunu borom moo leen baaxee gindi leen waaye am ñoo xam ne it nag ak réer dafa dëggu ci ñoom. ana ban fonction la yonente yi di liggéey? fonction mooy liggéey yi leen sunu borom di liggéeyloo ñetti mbir rekk la ci ñetti mbir lañ koy tëgg. muy woo nit ñi ci ñu gëm yàlla ak wéetal ko boobu mooy bu njëkk bi. ñaareel mooy ñu woo nit ñi ci gëm bis bu mujj ba bis penc ni bis bi nga xam ni ci la sunu borom di faye nit ñi seeni jëf bu dee lu baax bu dee ab safar. ñetteel bi mooy leeral sharia yi ak àtte yi nga xam ni mooy defar nit ñi ci la tax ak nit ñi nekk ci àdduna ak ci àllaxira te mooy àtte indi àtte yi ñu war di jaar. ñett yi moom la yàlla yónni yonente yi ñu di ko biral nit ñi. la ci jëkk mooy ñu wéetal ko ñu gëm ni yàlla ku am la te wéetal ko ci ak jaam. ñaareel bi mooy ñu gëm ni am na bés boo xam ni suñ borom dinañ ci dajale mboolem ñu jëkkoon ak ñu mujj
àtte leen lu waaye defoon mu fay ko bu dee lu baax bu dee af sawaan ñetteel ba mooy ñu wax nit ñi di dagan ci ñoom ak li araam ak àtte seen diggante ba tooñaange yi nga xam ni moo war a dox seen diggante kenn fu ñu xam fa nga yem ñett yi mooy rôle bi yonente yi doon joué limub yonente yi ñu bari lañu am na benn xadis bu ci rot buy wax ni limub ambiya yi ak rusul yi buñ leen boolee téeméeri junni la ak ñaar fukki junni ak ñeent ña ca doon ay mursaloona toll ci ñetti téeméer rek fukk ak ñett waaye alxuraan ñaar fukki yonent la tudd ak juróom yoo xam ni nit kuy gëm daf leen war a gëm ci teqantal kenn ku ne mu gëm ko ber ko ne gëm ko ña ca des mu gëm leen ci ak bëbëstal xam ne ñi yàlla yónni moo leen yónni te lam leen wax lépp dëgg la ak lu xamu leen ñaar fukk ak juróom ñi alxuraan tudd mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo ci mujj te gën ci aadama idris ak nuux ak hóot ak saaleh ak yonent yàlla ibrahim miñ jubloo waxtaane tey ji ak luut ak ismail ak ishaq ak yaqub ak yusuf ak shuaib ak ayub ak dul kifl ak muusa ak haaruna ak daawuda ak suleymaan ak ilyas ak al yasa ak yunus ak zakariya ak yaxya ak isa alayhimu salaatu wassalaam kon ñii ñooy ñaar fukki yonente ak juróom yi alquran tudd am na ñeneen nag ñoo xam ne kon ci alquran tudd leen waaye junj na leen ndax junj gi mooy li mu wax yonente bi ne ko wa rusulan xad xasasnaahum alayka min qabl wa rusulan lam naqsushum alayka wax na ko ni ko am na yonente yoo xam ni net li naa la leen waaye am na yonente yoo xam ni nettaliwuma la leen yonente yi tolloowuñ daraja ci ngëneel dañoo gënante ni ko suñu borom waxee wala xad faddalna baada nabiina ala baad mooy am na ñu ma gënal ci ñenn yi yonente yenn yi ñoom laa gënal ci ñenn yi waaye yàlla tabaraka wa taala dafa yëkkati daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw mbooleem ambiyaa yi ndax daf ko yónni ci nit ñëpp te yonente ya ko jiitu woon yëpp dañu daan yónni ci seeni xeet la ko suñu borom waxee wala xad baasna fi kulli ummatin rasulan am na yonente yoo xam ne ci benn dëkk lañ leen yónni mbaa ñaar dëkk mbaa seenu xeet képp ni mu waxee ni wa ila aadin axaahum hóodan ni mu waxee ni wa ila samuuda axaahum saalihan ni mu waxee ni wa ila madyana axaahum shuayban waaye yonente bi moom daf ko wax ni ko wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi yónniwuma la ndara ngir nit ñëpp ci moom it la tëje nubuwa gi ci la ko jeexale ba tey loolu beneen cër la mooy li suñu borom wax ni maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatiman nabiin mooy muhammad du bàyyi kenn ci yéen waaye ab yonent bi yàlla la tey ki mottali nubuwati am na ci yonente yi ñu ñuy tuddee ulul azm suñ boroom mi ngi digal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul ni ko na nga muñ ni ulul azmi muñee woon ci yonente yi ulul azmi nag wax nañu ni li tax ñu tudde leen ulul azmi te mooy boroom dogu yi mooy dañoo am dogu yu dëgër suñ boroom tudd na leen tàmbale ko ci Noox juróom lañu wa min ka kaaf gi damir ji mi ngi dolli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa min ka wa min nuuxin wa ibrahima wa muusa wa isa kon
yonente bi la ak Nuux ak Ibrahim ak Muusa ak Isa yonente yi dafa war ñu gëm leen gëm yonente yi ci ponki aqida islaamiya ci la bokk ci ponki pas-pasu islaam la bokk suñu boroom wax na ci alquran ni qulu amanna billahi wa ma unzila ilayna wa ma unzila ila ibrahima wa ismail wa ishaqa wa yaquba wa lasbaati wa ma utiya musa wa isa wa ma utiya annabiyuuna min rabbihim la nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun waaw noonu la ko suñu boroom wax dafa diggal yu yéen nee leen gëm nañu yàlla gëm li ñu wàccee ci nun gëm la ñu wàccee woon ci Ibrahim ak Ismaayil ak Ishaq ak Yaqub ak Lasbaat te mooy sëtti yonte doomi Yaqub ya gëm it li ñu wàccee ci Muusa ak Isa ak li ñu wàccee woon ci yonente yépp mu jóge ci seen borom du ñu xàjjale diggante kenn ci ñoom ndax ñun ay jullit lañu képp ku weddi benn yonent mbaa mu ŋàññi benn yonente ci yonente yi sunu borom tudd ci alquran ab yéefar la weddi na li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu li ko ferdeel mooy inna alladina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna allahi wa rusulihi wa yaquluuna nuuminu bi baadin wa nakfuru bi baad wa yuriduuna an yattaxiduu bayna dalika sabila ulaika humul kaafiruuna xaqa boroom li mu wax foofu ci ay boobu mooy ñi nga xam ni dañoo wedd yàlla ak yonente yi bëgg a xàjjale diggante yàlla ak yonentam di wax ne dinañ gëm lii wedd lee bëgg a wut aw yoon wuñ doxale ci diggante ñaar yooyu ñooñu ñooy ay yëfat dëgg yonente yi suñ boroom daf leen a musal ci yu bari xikma bi yàlla xamug yàlla aku xereñam lim sàkku mooy mu def yonenteem yooyu ñu gën a mat ci mbindeef yi ci bindub kaw bi ak i jikko ñu gën a mat ci nit ñi ci ni suñu borom bindee gën a mat ci nit ñi ci wàllum jikko ëpp leen xam-xam gën ci ñoom aw bokk ci ñi gën ci ñoom aw askan gën leen a dëggu ay wax gën leen a rafet am xel loolu lu suñu borom dogal ci ñoom la ndax xikmaam loolu la laaj xereñu ak suñu borom def na yonente yi ñooy ñi gën a mat ci mbindeef ci bind gën leen a mat ci ay jikko ëpp leen xam-xam gën leen tedd aw askan gën leen a dëggu ay wax gën leen a rafet am xel waaye noonu la leen seen borom aare ci ayib bi yaramit bépp tawat buy tax nit ñi di leen foñ lu mel ni di leen daw nit ñi di leen daw lu mel ni ngaana wala siti ak yeneen yu ni demee loolu lépp suñu borom dañ see musal ndax li tax njariñ li tax suñu borom yónni yonente yi mooy bëgg ñu gindi nit ñi te gindee mënta am ci lu dul ngay jaxasoo nit ñi te jaxasoo mënta am ànd ak nga am tawat ju tax nit ñi di la daw kon moo tax suñu borom aar leen ci yooyu yépp sàmmal leen boppam jubbantil leen boppam suñu borom wax na yonente bi ci alquran ni ko wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina mooy na nga muñ ci te nangu sa àtte borom bi ndax yaa ngi ci suñu càmm mooy noo ngi lay gis waxoon Muusa ni ko wali tusnaa ala ayni suñ boroom moo leen yaral boppam moo leen aar ba duñu tàbbi ci ay bàkkaar ay mooy yàlla yi duñ ci dugg moo tax yonente yi dundaluñu woon seen bopp waaye dañu daan dund di ay misaal yoo xam ni dañuy royee ci ñoom ginnaaw buñ fi jógee it yoon yañ jaaroon ak fàttaliku gëñ leen di fàttaliku gannaaw buñ fi jógee di doon ay làmp yoo xam ni dafay leeralal nit ñi lëndëm lëndëmi dund yi ñuy dund lëndëm lëndëmi àdduna bi ñu nekk
di leen leeral yooni njub yi. kon yonente yi ñooy ñi jub tegu ci aw yoon suñ borom digal ñu roy leen. lu wax ci aaya bii ni ulaayika alladina aataynaahumul kitaaba wal xukma wan nubuwa fa in yakfur biha haulaai faqad wakkalna biha qawman laysu biha bi kafirin ulaayika alladina hada allahu fa bi hudeehu muqtade. suñu boroom wax ci alquran ni ci suuratul An'aam ni ñooy ñi nga xam ni dama leen a jox sama téere jox leen sama àtte jox leen ak nubuwa. yéefari màkk yii bu ñu weddee it danaa def ay nit ñoo xam ni wéer naa leen ñu jafandu ci yonente yooyu jàpp leen te duñu leen weddi yooyu yonente yooyu yi ñooy ñi nga xam ni yàlla moo leen jubal daal ni yonente bi seenu njub na nga ciy roy waaye bu ko waxee yonente bi xeet bi yëpp la jubla wax dañoo war a roy seenu njub. yonente yi dañoo nekkoon ci yamukaayu topp yàlla nekk ci yamukaayu jaamu yàlla nekk ci njobaxtanul jëf lu baax. wa ja'alnaahum a'immatan yahduuna bi amrina suñu borom ne dama leen def ñu doon ay njiit yoo xam ni dañuy jub ci suñu ndigal. wa awhaynaa ilayhim fi'lal xayraati nee na ma wax yu leen ñuy def lu baax wa iqaami salaati wa itaa'i zaka wa kaanu lanaa aabidin def lu baax di taxawal julli di joxe asaka te nun lañu daan ñu jàmm. yonent yépp yàlla dàq na ci ñoom wor wax na ne wa maa kaana li nabiin an yaxulla wala an yuxalla am nañu jàng an yaxulla mel ni kon wor yi la dàq ci ñoom muy amul benn yonent boo xam ni dana wor. alxuraan dafay wuute ak biibal bi ci ni mu gise yonent yi ndax biibal bi ci ancien testament bi dafay melal lenn ci yonent yi ci ay naxe kan manam ak wor di leen tuumaalit toggoo lenn ci bakkaar yu mag yi. ndax boo demee ca biibal ba wala ahdul xadim mooy ancien testament da nga gis ni ma ngay tuumaal Yaquba ay wor tuumaal na fa Luut ne dafa njaaloo woon ak ñaari doom yu jigéen ma nga fay waxit ni Haaruna dafa woo nit ñi ci ñu jaamu nag wa Daawuda mu wax ni dafa njaaloo ak soxna kole nelam boobu mooy Uriya Suleymaan mu wax ni jaamu woon na xiram ba ngir sàkku ngërëmul soxna. waaye alxuraan moom buñ xoolee nettali nañu xisa yonent yooyu yépp waaye amul benn bu mu dëggal ci yooyu yi nga xam ni moom la biibal bi taqal ci yonent yooyu. ambiyaa yi ci gis-gisu islaam dañ leen a musal ci bàkkaar yu mag yépp. dëgg la nag benn ci njuumte mën naa amee ci am bàyyi ko ci kenn ci ñoom mën naa bàyyi ko ci kenn ci ñoom ñu di leen ci yedd waaye nag njuumte yooyu de du àgg ci wàllu pas-pas du àgg ci wàllu jikko ju yàqu. ba ci yonente yi sax danañ gise seen bopp ni dañoo gàttañ lu ci àq yàlla ngir la ko waral mooy dañoo xam ñu gën a xam nit ñi fañ war a teg yàlla ñu gën a xam nit ñi réyug yàlla ak màggaayam moo tax ñuy jéggalu jamono bu ne ci seenu gàttañlu waaye du càggee ni bàkkaar bu ñu def la. seenu jéggalu du càggee ni bàkkaar bu ñu def la waaye dañuy jàpp ni dañoo gàttañlu ci àq suñu borom. ambiyaa yi ñooy roytee fi mbindeef yi ba ko waral mooy melokaan yooyu bi mu nekkee ci ñoom ñu toll noonu ñu toll ci ak jaamu yàlla ak sori bànneexu bakkan ak sori ay mooy yàlla loolu yi moo waral suñu borom digal ñu roy leen di dox ci seenu doxin di leen jéem a niru le sunu kem kàttan
yàlla tabaaraka wa taala dafa wax ni ulaika alladina hada allahu fa bi hudeehu muqtadi naka noonu kon loolu dafa mel ni bi muy wax yonente bi la waxal noonu yi waaye am na beneen aaya bu mu wax diggal jullit ñu roy ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana loolu li muy daal di tekki mooy yonente yi ñooy roytee fi mbindeef yi yàlla dafa nettali yonente bi xissa yonente yu jëkk ya ni ko ñooñee la yàlla jubal na nga roy seen jub ba noppi nag jullit yi mu digal leen ni leen yonente bii na ngeen koy roy yonente yi am na lu ñu tuddee ay mu'jisaat te mooy ay kaawteef yu ñu daan feeñal yàlla moo daan dëgëral ay yonenteem ci ay kaawteef ci ay kiimaan yoo xam ni xeli nit ñi tàmbuñu ko waaye la tax mu di leen ko dëgërale mooy bëgg a saxalal nit ñi ni ñii wax nañu dëgg moom la sëriñ bi wax ca tazawudu sigaar ni amma ala sidqihimu dalilu fa mucjizatun anzala aljalilu makaana qawlillahi jalla sadaqa abdi yada fi ma saa aw nataqa sëriñ mi ngi wax ni liy tegtale seenu dëggu mooy kaawteef yi suñ borom di wàcce ca béréb ba mu waroon a taxaw di wax ni sama jaam bii lu mu wax dëgg la lu mu def dëgg la béréb ba suñ borom waroon a wàcce di fa waxee loolu yi ca lay wàccee kaawteef yooyu ngir ñu xamante ni moo leen yónni mu'jiza buñ ko waxee mbir lay doon mu xar baax moo xam ne yàlla daf koy jaarale ci loxol kuy woote ni ab yonent la ba noppi nag lëkkale koog nag bàkku ci kaw nit ñi ci ni leen ku mën defal ku mën na def mu'jiza te mooy kaawteef yooyu yàlla daan jaarale ci loxo yonente yi nag bokkut ak karaama bi muy jaarale ci loxol wali yooyu am na ay mbir yoo xam ne dafay xar baax sun borom di ko jaarale ci loxol lenn ci nit ñu baax ñi waaye nag du lëkkaloo ak woote ak nubuwa loolu ñu ngi koy wooye karaama comme ni mu amee woon ci sayyidatuna Maryam ndax ci ab jullikaayam la daan gis rek furwe ji war a am ci jamonoy cooroon moo koy gis ci jamonoy sedd mu ko fay ñëwal ci jamono sedd furwe yoo xam ne jamono sedd la war a ñor bu jamono cooroonee moom mu am ko loolu karaama la bu ko suñu borom defal naka noonu ginnaaw bu matoo xiif suñu borom daf koo digal ëkku tàndarama gu fa nekkoon mu ne ko nanga ko gësam ba mu ko gësamee ba mu ko laalee rek ay tàndarama ju tooy wadde ca loolu ba tey lu xar baax la waaye loxo yim jaare doonul ko woote ak yonent moo tax loolu karaama yi koy tudde mooy karaamat la awliyaa yi mu'jiza ba tey bokkut ak njabar ndax du jaar ci ay xam-xam yuñ xam yoo xam ne boo ko defee nangam amee ci résultat sàngam am ci ak njabar day doon lu ñuy jàng mu doon ay jëf ak i wax yoo xam ne buñ la ko jàngalee ne la boo jaaree fii résultat sàngam dana am xar baax googu yi sunu borom di defal yonente yi mbaa mu di leen ko defal wàll mbaa mu di ko defal wàlli yoom du doon luy jaar ci ay xam-xam yu ñuy jàng di ko def ndax bu dee ak njabar dafa am ay sabab am ay ponk yu ñu koy teg loo xam ni comme neex mën nga koo jàng bu ko defee njabar googu nag di wone lu xar baax loo xam ni dana wuuteeg li nit ñi xamal waaye wuute na ak mu'jiza wuute na ak karaamatul awliya mu'jiza yonente yi mu'jizaati yonente yi ay xeet la am na ci ay mu'jizaat yoo xam ni day mel ni balluk ndox mu ball ci aw doj day mel ni suñu borom daf ko bind dafa daldi joxe ndigal ci nangam am ndox mu balle ci aw doj mel ni Muusaa bi aw nitam sàkkoo ci moom ndox
dafa fab aw yatam dóor ko ci doj wi mu génne ndox naka noonu niir gi suñu borom digaloon muy keral bani Israil ba tey ci xeeti mu'jiza la bokk mu'jiza yonent Yàlla Muusaa la naka noonu xar gi mu ko xaraloon géej gi nga xam dafa dóor aw yatam ci géej gi mu mel ne dafa xar ñaar ndox mi fàkku bañ am yoon mun jaar jàll loolu ba tey ci xeeti mu'jiza yi suñu borom daan wàccee la bokk am na ci mu'jiza xibaar lu ak séegut lu mel ni Isaa daana wax aw nitam li ñuy lekk ak lañ denc te seen biir néeg mu di leen ko leeral te gisu ko loolu affaire xaybu la suñu borom xamal ko loolu ci mu'jiza la bokk am na ci it loo xam ne dafay wuute ak luwaay naturel yi ñu xamoon ci nature muy safara li ñu ci xamoon mooy kooku daal mu lakk la suñ boroom defal Ibrahima safara wa mu doon ab sedd mu soppi nature bi loolu ci mu'jizaati yonente yi la bokk waaye mu mel ni xikma suñ boroom ni mu daan doxee mooy yonente bu ne sa mu'jiza te mooy sa xar baax ga ngay génnee ngir lottale ko nit ñi ak ngir ñu xam ne yàlla la yónni dafa daan dëppoo ak li siiw ci nit ñi ngay dund société bi ngay dund lu mel ne Isaa mu'jizaam mi ngi gën a feeñe ci dekkal ku deewoon bu yàgg ngir boobu yahood yi dañ daan weddi ruux mu'jizaam Muusaa feeñ ci aw yat mu sànni ko mu soppi ku jaan wan yat ya nga xam ni moom la njabarkat ya sànni woon ak seeni buum la ko waral mooy njabar booba jamono booba waa Égypte waa Misr dañoo doon ñu ñaw ci wàllum njabar mu indi qualité bu mel ni ba ñuy def ba noppi nag mu doon dëgg goo xam ne danañ ci xam ne lii bokkut ak lee ñu doon def na kon day mel ni suñu borom day seet jamono bu ne yonente bi la ay nitam gëm mu doon da leen gën a yéem mu'jiza bi yonente ba day ñëw kawee leen ca ba duñ ko séen ba duñ seen pëndam ñu xamante ni ñu xamee ca ne kon lii muy wax dëgg la yàllaa ko leen alquran mooy mu'jiza bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala boog mooy mu'jiza bi gën a rëy ci ay mu'jizaatam waaw ndax arab yi bi yonente bi ñëw fekk ñu gëmoon lool fasaaxa gëm lool balaaxa gëm lool ak mën a wax ju neex ba daan daje ci marché bi ñuy wax Ocass kenn ku ne di feeñal sa raw ci fànn googu waaye yàlla jaarale mu'jizab yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mu indi alquran mu ëpp leen fasaaxa ëpp leen balaaxa baat yu gàtt mu mën cee leer loo xam ne bu ñu ko doon leeral bootul ay tër yu gudd ci lañ koy wax ba noppi nag mu bàkku ci seen kaw ni leen benn saar bu ni mel képp bu ngeen ko mënee indi leen xul faatu bi suuratin misli te teewut nag xeeti mu'jiza yi yonente yi daan def lépp it jaar na ci wone ko moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ndox balle na ci ay baaraamam lim bu baree bari daan leen reggal ci ñamu néew loolu am na ay yoon ci histoire am na ay xew-xew yu nekk ci kanam ak séegutit lu ci bari mu déclaré ko leerale ko noo xam ne bañ demee ba àgg ci dañ caa teg bët te lañ ko waxee woon kon mënees na ne alxuraan mooy mu'jiza bi gën a rëy ci ay mu'jizaatam waaye nag xeeti mu'jizaat yi yonente yi daan def yëpp it lu ci ne feeñ na ci ay loxoom moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñu indi xisa yonente yi ak xikma yi tax suñu borom nettali ko loo xam ne dañuy wax ni suñu borom dafa nettali yonente bi xibaar yi ña jàlloon ci yonente yi ak xeet ya wéyoon ngir juróomi mbir juróomi xikma tax mu nettali ko ba ci jëkk mooy ngir feeñal ak yonentem ak tegtale ne moom mii yàllaa ko yónni ndax yonente bi ab ummi yu la daawuñu ko gis muy dem ci benn borom xam-xam ci yahuud yi mbaa nasraan yi daawuñu ko gis muy seeti kenn ci ahlul kitaab kon bu indee xissa yonente yu jëkk ya
ñu xool ko mu tombe ak nañu ko xame woon wala boog lu ci tombiwut ak moom it la gën a wér la indi loolu day tegtale ne ak wax wi la bu bàyyi ko ci suñ borom ni mu leen ko waxee moo tax suñ borom wàccee aaya di weddi ña ko doon tuumal di wax ne asatirul awwalin nag tatabaha wax ne lii di caaxaani way jiitu ya way jëkk yàlla rek léegi daf ko bind fexe ba di ko nettali dañ ko koy jàngal suba ngoon waaye suñu borom weddi seen wax jooju ne qul anzalahu alladi ya'lamu sirra fi samawati wal ard nee leen yàlla min xam la feeñe la nëbbu ci asamaan ak suuf moo wàcce xam-xam bii ci man kon xikma bu njëkk bi mooy feeñal yoon nubuwa ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xikmam ñaareel bi ci ni ko borom xam-xam waxee ci juróomi xikma yi ñu wax ni moo tax alxuraan yàlla di nettali xisa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaareelu xikma bi mooy ngir loolu mu doon royteef ci moom mu doon royteef ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu roy jikko yu rafet yi yonente yi daan jaar ci ni ko yàlla nettalee tagg leen ca naka noonu xeetam wii it man cee waaroo ba xeet yu njëkk ya fañ jaaroon ba alkane fekk leen ca ñu mën koo moytu loolu kon mooy ñaareelu njariñ bi tax yàlla nettali yonente bi xisa yonente yi jëkkoon ñetteel bi sunu borom dafa nettali yonente bi xisa yonente yi ngir dalale ko xelam ak won ko teraanga jëm ko defal ko aw xeetam ak won ko ni mu yëkkatee seeni daraja ci daraja yonente yi jiitu woon loolu mooy yonente bi bu xoolee xibaar yi xeet ya jiitu woon dana xam ni yàlla musal na ko ci lu bari lum tegoon ay yonente ci ay tartar ak jafe-jafe waaye dina xam aw xeet tamit danañ xam ni yàlla musal na leen ci diis yu bari yum tegoon xeeti yonente yi jëkkoon yum tegoon xeeti yonente yi jiitu woon yonente bi sax moo tax am na lenn ci mufassiroona yi ñoo xam ne aaya bi wax ne wa asbaga alaykum ni'amahu zahiratan wa batina suñ boroom sëmbërtal na ci yéen ay xéewalam ci zahir ak batin ñoom dañ koy tafsire ni an ni'matu zahira xéewal bu feeñ bi mooy woyefal gi mu leen woyefalal yan yi sharia yi waaye al batina xéewal bu nëbb bi mooy ful gi mu leen fulal yool yi li mu leen teg woyof na te li mu leen di fay ci ab yool diis na ndax benn boo def ñu fay la fukk am na sax def yoo xam ne boo defee benn dañ la fay ba juróom-ñaar tamit mathalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba xikma bi ñeenteel bi ñu wax ni sunu borom dafa nettali yonente bi xisa yonente ya ngir jubloo yar xeet wi jubloo yar aw xeetam ndax bu tuddee yonente yi ak seen yoon dana leen ci soññi leen ci jëf ju mel ni dañ daan jëf bu tuddee noonu yàlla yi ak seen mbugalit dana leen ko moytandiku leen ñu def lu mel la ñu daan def kon loolu façon yar mooy nga nettali nit ki ni ko nangam amoon na fii lii moo ko ca fekkoon ci aw yiw na nga ci góorgóorlu maa nangam bii kat amoon na lii moo leen ci fekkoon ci ab safaan na ngeen ko moytu loolu daa bokk ci xeeti yarin yi nga xam ni yàlla daf koy nettali yonent bi ngir yare ko xeet wi moo tax mun laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albab wa kullan naxussu alayka min anbaa'i rusul ma nusabbitu bihi fu'aadak kon juróomeelu xikma bi ñu wax ci ni yàlla dafa nettali yonent bi xisa yonente yee ko jiitu woon ngir dundal seenu tur ak dundal seeni jaaxit ngir sunu borom day def lu baax boo ko defee balaa payu ëllëg gi ñëw dana la won fii lu bokk ca pay ga ba nga mën a tàmbalee sant sa xel dal ci li nga nekkoon
kon desal gi muy desal seeni tur ci àdduna ñu di leen fàttaliku bañ leen a fàtte desal fi seeni jeexit ba bis penc loolu ci gaawee ak pay la bokk te yonent yàlla Ibrahim amoon na xewanteef ci loolu yi ba ñaanoon ni waj'al li lisaana sidqin fil aaxirin mooy nag ma defal làmmiñu dëgg ci mujj yi loolu ñu ngi koy firee ni mooy aw turam des fi ci àdduna kon juróom yooyu ci gàttal moom la boroom xam-xam yi wax ni moo tax suñu boroom di nettali xisa yonent yi ci alxuraan feeñal nubuwa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mu mën a roy ci ñoom aw xeetam mën a roy ci jëf yu baax ya fi jiitu woon dalal am xelam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir daraja ak yëkkati gi ñu yëkkati darajaam ci kaw ñu bari ci yonent yi ngir coono yi leen tegoon teguñ ko te li ñu koy fay ci aw yiw moo ëpp li leen daan fay ak nag yar nit ñi ci ñu roy lañu baax ñu jëkk ñi daan def ak moytu lañu bon ñu jëkk ñi daan def ak nag bàyyi fi seen tur ñu di leen fàtte juróomi xikma yooyu li nga wax ni moo tax suñu boroom di nett li xissa yi yonent bi ci alxuraan waaye ngir mi alxuraan di jaare nett li xissa yonent yi alxuraan buy nett li xissa yonent yi wala xissa ñeneen ñu dul yonent yi danañ gis ni day indi xissa bi ci matière u taarix ak xew-xewu taarix waaye nag daf koy indi indin woo xam ni indinu adab lay doon te mooy dafay leeral maxnaa yi ba noppi nag la ko tax a jóg la tax muy nettali xissa bi mu dëgëral loola waskur fil kitaabi ibrahima innahu kaana siddiqan nabiyyan waskur fil kitaabi ismaila innahu kaana saadiqal wa'di wa kaana rasulan nabiyyan la ko ci ñor rek la naan cuqit nettali ko bu fekkee ñu jubloo xuppale ci dara day nettali xese bi waaye nag day fab la ko tax a jóg la ko gën a ñor mu dëgëral loola ngir nit ñi mën ko bàyyi xel bu baax a baax waaye du càggee ni day nettali xissa comme ni nettalikatu taarix di nettali histoire tàmbalee ci diw doomi diw ak diw jaar na barab sàng jaa ngi barab sàng jaar na fii def na lii def na laa déedéet day seet li daan cuqit béréb bi muy waxee la ko ñor mu jox leen ci exemple mu indi ab yonente ne jaaroon na barab sàng defal nangam fii lañ mujjoon kon alxuraan noonu lay nettalee waaye bokkut ak nettalikatu taarix buy tàmbalee ca bopp ba rek ba ca mujj ga loolu moo waral sax lenn ci mustashrixoona yi di indi ay lënt ci naan alxuraan moom kenn mënu ci dégg xissa bi boo ko yarewut feneen ndax xissa bi lu ko indi lépp day indi tuuti rek daal di bàyyi waaye fekk ne dafa ñëwul ngir nettali ay xissa nettali taarix da koo taxatu jóg waaye xissa bi daf koy nettali ngir ñu mën caa jëlee ak waaru ak ngir ñu mën caa jànge booy fee béréb bañ mën a jànge nu mu toll rek loolu la indi te teewut nag am na ci sax benn xissa alxuraan yoo xam ni daf koo nettali gu mat sëkk tàmbale ko ca bopp ba ci cat la ñu jokkoo dara dëggu ci ba ni mu àggee comme ni mu nekkee ni ñu ko gisee ci saaru Yuusuf waaye lu ëpp ci li muy nettali nag day indi rek lenn xissa bi ndax lenn loolu li muy indi na mu toll la ko ci ñor dikk na ca dana ca fekk dana ca mën a mate yi saa day junju xissa bi junju goo xam ne doy na walis nga koy guddal ngir xam ni jàngale woon na ko bu jëkk xissa bi xam nañ loolu da ngeen gis jamono bu ne borom xam bi di jëfe noonu wax tàmbali xissa bi daal ni comme ni ngeen ko xamee daal di yem foofu waaye bu ñuy leer daal dañuy wax ne alxuraan nettali matière u taarix taxu koo jóg waaye ay waaraate ak nit ñi xalame ci ak mooy too ci ak mooy yàlla ak roye ci nit ñu baax ña doon jëf ju baax ba am ngërëmu yàlla loolu yi moo ko ñor ca xissa bi